waaw asalaamaaleykum mbokk ñoom ñu ngi leen di nuyu di am kontaan trop ci sunu bisu tey bii nga xam ne ñu ngi def journée lancement dëkk bu set setal bi ci la ñu nekk nii te loolu problème mu ñëpp la kenn ku am sa kër am nga fa am xar wala fas boo xam ne bii yaa ngay toon wala ngay toon mbalit ma te amul sotti wala ñi nga xam ne ñoo ca ndax ñooñu am mbaam nga xam ne ay bés dinañu mën a toon ni sotti bi te kàmb yaa ngi fii feesal waaye nit ñi dañuy ñëw ba ci wetu tëli bi ak wetu kër yi ñu sànni si mbalit mi te loolu gënul suñu rafet ci dër waa ñoom kon nag ñoom rek gépp ñoo ci war a taxaw ndax problème mu ñëpp la lii mbirum développement la dëkk bu set moom dana tax gan nga fa jaar waaye naw waa dëkk ba loolu itam ci mbir mi la bokk te it comme président de la République ñëpp dégg nañu ne muy wax mbirum set seen dëkk bu nekk ñu ngi def concurrence yi seen dëkk bu gën a set kon nag nan fexe ba ñoom rek woon ngir yàlla bañ a jël ndàdde na bokk ci dëkk yi gën a set te loolu nun ñoom rek dong noo ko mën a def kon nag jërëjëf association de ànd defar ñoom rek bi nga xam ne bii dem baa ngi ci kanam te lii defe naa ne ñëpp ci war a def rawatina jigéen ñi nag parce que mbalit bi ñëpp ñoom ñoo koy tonni ñun daal kontaan nañ ci trop dëkk bu nag bu développement nag képp kuñ ci woo ci ab dëkk te muy defar dëkk ba rek war nga caa bokk ak ku mën di doon ak loo ca mën a def moo xam ci wax la moo xam ci jëf la moo xam ci moo ci mbirum koppar la kon nag jërëjëf Demba. jërëjëf Talla.